asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag incha allahu rabbi damay ñëw am benn mbir boo xam ne dama leen koy xamal mu nekk mbir moo xam ne day dox ci wàllu nopp bu ñu waxee nopp nag mooy rattaxal ay diggante boo xam ne dafa ñagas li ngeen gis ni bay jën a bëy la wëñ bii nii mooy poqet ba nga xamante ni maanaam dañ koy liggéey si wàllu surtout tasxiir si wàllu diggante boo xoolee dama ko lëmasee si béjjën bi ndaxte dama ko def ay fas lii secret séeréer la ki ma ko jox séeréer la dañ ko def si ay fas yi nag ñaari nit ñi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bëggante ñoom ngay fas ba pare lëmas leen si béjjën bi béjjënu bëy bi soo paree nga def si ñetti mooy li nga xam ne si ñu bëri xam nañ ko si wàllu seet bëgguma tudd turam mais ñi nga xam ne pettaaw daal waaw pettaaw bëgguma tudd turam waaye dasay bokk si mbir mi ñett lañ si def dégg nga muy mbir mu yéeme ndaxte xam-xam nooy gën di demee di si gëstu di si gën di xam te lii dafa nekk mbir moo xam ne dañ koo xam kilifa xamal ñu ko gis nga li nga gis ni lem la lem pire nag moom lañ koy liggéeyee da ngay jël ndox mi nga baxal ko ndox mi day bax ndox mi avant muy bax nag ngay def lem bi dégg nga gisoo dañoo jël lem bi def si biñ paree nag yàlla dogal itam ñu def si xorom polle di ngeen gis ne xorom polle la xorom polle ñëpp xam nañ si li muy dox doole ju ko yàlla may xorom polle si lépp xorom polle da siy joué rôle moom da see bokk ak sunguf bi ñuy wax sungufu mbëttu kéwél moo nekk noonu mooy nekk si côté bi moom laay ñëw def si mooy sunguf bi nga xam ne moom la ñuy wax sungufu mbëttu kéwél nga xam ne si ni dafa baax si ay boole yi sunguf si naa si ñëwaat sax am ay secret yu yéeme yu mën a si jox yoo xam ne góor gi moo ma ko jox kon li ngeen gis ni dama see def sungufu mbëttu kéwél def naa si lem bi def sungufu mbëttu kéwél bi ak alquran dafa am ay xaatim yuñ ko tëggee mu rabax ak musallas digal ko si gis nga kon lii dafa booleeg ñaari mbir dafa boole wàllu maam yi ak alxuraan moo tax mu am doole li ngeen gis nii benn affaire boo xam ne dafa moom la ñuy tuddee piment de Guinée dafa saf kaane boo gisee mu saf ñu jël grain yi noonu di ko def si biir mooy doom yi pour diggante boo xamante ni dañuy bañ bés bu demee ba neex keneen bañ koo yàqaat ndaxte am na ñu bëri ñoo xam ne loolu la ñuy def da nga gis ñaar ñuy sëy jékki-jékki rek kenn du bëgg a tuddati moromam gis ñoo xamante ni dañuy bëggante am ay projet de mariage jékki-jékki rek lépp yàqu wala ay ñaar ñoo xam ne dañoo nekk di liggéey seen liggéey dox ñu déggoo jékki-jékki lépp dem gis nga mbir mi dafa ànd ak kànnaar moo tax ma leen secret bi du ngeen ko dégg fenn du ngeen ko gis fenn lim làmboo moo bari te ki ma ko jox sonn nañ avant ñu koy jot sonn nañ avant ñu jot secret bi ndaxte dafa nekk mbir moo xamante ni du rate moom dóor mu dal la du rate moo tax balaa ñu koy defal nit dinañ ko xoolaat de wax dëgg yàlla dinañ ko xoolaat bu baax a baax ndaxte lii nu mu ànd ak dafa bëri béjjënu bëy pettaaw poqe boobu noonu xawaatim ñu ci def ak kanaar bi nag ñëw tëj ko kanaar bi suñ defee lu ñuy def ba pare ba tëj ko ba jël caabi roppi ko ba def lu ñuy def si biir ba lépp sotti wallahi la azim diggante boobu ku repp rek mooy jug di leen di taqale te si jàmm rek la ñu ne képp ku leen bëgg a taqale wala nga bëgg leen a dëddale wala nga ne ñii seen ànd bi neexuma wala ñii seen sëy bi neexuma wallahi la azim yow dootu ko ñaareel dégg nga gis ngeen ndax xam-xam dafa yaatu te xam-xam bi jëriñ moo gëm xam-xam buy yàq lii luy jëriñ la te dañoo fas yéene pour jëriñante ak yéen waxuñ ne nag da ngay am sa xaalis ñëw ne da ngay may defal déedéet mbir mi du wàllu xaalis mbir mi mbiru dimbalante la mais booy dimbalee doomu aadama rek da ngay fexe bañ see bakkaaru dégg nga man bëgg dimbale nit ñi lu tax ma ci bakkaaru moo tax képp ku may defal dara surtout genre yi mel nii damay bëgg kooku jub kooku li muy wax mu nekk aqulaay taalaam mu nekk koo xam ne boo ko defalee mbir moo ba pare moom du wëlbatiku jël kooku def koo jaam wala mu dem ba xam ne kii topp na ma fu mu nekk ni moom naa ko muy def lu ko neex loolu bëgguñ ko kon lii nii dafa nekk mbir moo xamante ni dama ne du ngeen ko gis fenn du ngeen ko fi gis ndaxte ka ma ko jox fa mu nekk de xam naa ne sori na dégg nga te yàlla mooy boole ay nit li ngeen gis nii parfum bu ñuy wax bintu Soudan la bintu Soudan macha allah ñu bari xam nañ ko moom lépp lu baax rek lépp luy boole rek moom mu ngi si lépp luy xëcc rek mu ngi si kon lii nekk na mbir moo xamante ni incha allahu rabbi képp koo xamante ne nii yaa ngi am jafe-jafe boobu di dund
si jafe-jafe yow ak sa borom kër wala yow ak sa jabar wala yow ak ki nga bëgganteel yaa ngi bëgg am koo takk wala nga bëgg am koo sëyal mu xaw a jafe wala nga gis ne dëdd la dafa am sa diggante yow ak ki nga bëgg moo xam sa patron la moo xam ki ngay liggéeyal la ku mu mënti doon rek lii kuñ ko defal diggante boobu dana neex te kenn du la mën a tàqale incha allah kon képp koo xam ne yittewoo na ko rek na ma contacter sama numéro whatsapp wala mu woome incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu